mbokk yi su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV da ngeen di abonné bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV. di jàppee ne Iran dafa doon benn booy boo xam ne Amérique day ñëw jàpp ko dóor ba mu ne waaye rek dox dem bàyyi déedéet Amérique fii may waxee nii suba ngoon guddeeg bëccëg li muy planifié yëpp mooy naka la war a jaar ngir songu Iran nan la war a jaar ngir songu Iran ak fan la ko mën a jaar te dara du jib fii mu ne seen planifié jamono bii li ñuy planifié mooy nan lañ mën a xool ba yenn ti kilifa ci biir Iran ñu xool nun leen jënd leen ba liñ réussite biir Venezuela ñu mën koo réussite te loolu noonu tax na fan yii li ci ginnaaw na ngeen bàyyi xel ne Iran jàpp na ay kilifa ci biir Iran isolé leen di leen enquête te beneen ba ca tegu am na général yoo xam ne fa ñu newoon wàcce nañ leen fa tafaat fa ñeneen kon Iran mi ngi am li nga xam ne mooy renseignement Iran it guerre 12 jours ba fa ko américains yi jaaroon mooy ci CPS ndax boobu noonu mi ngi woon ci CPS bi ca lañ leen maanaam tey jii nii ci lañ demoon localiser leen ba xam mboolem seen kilifa yi fi ñu ne bombardé leen Iran ba mu noppee loolu rek ci la génn ci CPS ba set fa wecc dem lëkkaloog Siin ñu jox ko seen kii boobu noonu mu jàpp ca di doxal ba noppi nag di defar ba su boppam nee na fii ak 2026 jàpp 2030 dana defar ba su boppam te ca lay sukkandiku. ñu jàpp ne ay wax la waa ji ñëw di jéem a jaay ak xereñ ci wàllu technologie mu brouillé mboolem lañ fa indi woon américains yi sëñ bi jamono bi nag duma bañal ku jóg di def bataille psychologique di def guerre médiatique di wax la ngay wax loolu ku ne sañ nañ la koo nangul waaye nag man de wax dëgg yàlla man li may gis di ko teg sama bët nii wax dëgg yàlla day yàlla nag lu mu ne dana am moom dana am Iran lu mu am doole mën a défendre boppam ci lu bëri ba Iran guerre 12 jours ba mu amee ñu ne nangam Russie jug taxaw ne leen Iran mën naa défendre boppam te Russie xam na ne Iran capable te Iran moo défendre boppam te li gaar Iran réew mu gaaroon amoon na fi lay doon wax naa ko waxati ko damaa ngi del si ko wax li gaar Iran réew mu gaaroon amoon na fi lay doon waaye dootuñu wax nangam ak nangam ab julli nag li mu baaxoo mooy da ngay jéem a wut doole boole koog di ñaan nag. jullit bu ne sañ na ko li may digga jullit ñi nag mooy buñ naagu yërmande sunu borom yàlla lim na mooy am day am loo am doole bu la yàlla jubloo daaneel kenn du mën a tee nga daan waaye loo néew doole bu yàlla ne da nga dem te Iran nag wane waat nañ beneen jamono yi ci ginnaaw wax naa leen ne leen Iran fii mu ne jugee na ci li jëm ci wàllu missile sàngam ndax liggéey nay missile ba liggéey missile yoo xam ne ba tey jii Amérique mi ngi koy jéem a defar tenté na ko ay yoon ànd ko Grande-Bretagne di ko defar saa yu ñu ko defaree mu échec muy missile hypersonique Amérique ak Grande-Bretagne àndoon nañ di ko jéem a defar saa yu ñu ko defaree mu échec waxoon nañ nag ne fii ak 2027 wala jàpp 2030 danañ ko jéem a réussir bañ nekkee foofu gars yi fekk génn nañ nag ci hypersonique ba ñu ngi ci mooy gis ngeen orosimique boobu léegi ñu ngi ci orosimique. Astaghfirullah lasim maa ngi jéggalu du question damaa naw Iran wala nangam waaye man li may gis ci terrain bi loolu laay wax Iran guerre yi mu guerre yëpp moo ko geeral boppam kenn jàppale ko ci te da ko réussir Amérique guerre yi mu geeral boppam dañ koo dàq waaye guerre yi nga xam ne yëpp dem na ci li ci ëpp dafa demee par coalition la demee Amérique ba mu di Amérique ba léegi benn guerre la mas a demee ci mel ne moom te dañ ko faa dàqe guerre yi ci des yëpp da caa demee par coalition te yu ci bëri dafaa dawe kon nag nañu xool li ñuy wax tey bàyyi xel waaw li ma wax nag duma ci dañ Amérique moom kenn wérante wun ne réew mu am doole la ci armement ci lépp waaye nag la mu doon téye àdduna bi doon ko nappee nit ñi loola moom léegi moom ñëpp ci bokk yam waaw moom ñëpp ci yam la wax nag mooy da ngeen bàyyi xel ne jàng ngeen ma rax ba noppi kon baax na Amérique lam doon kii it muy bu dee tey jii nii boo xoolee li ma fàtte woon wax sax muy tey gis ngeen fan yële ci ginnaaw waxoon naa leen ne leen Iran bi mu defaree premier avion testé ko mu réussite ci raane ne Iran avion ñoo ko dese woon te léegi mi ngi koy defar te bañ gisee ne seen président bi la ca xew na ci Amérique am na loo xam ne Iran jàpp na ne Amérique amul ñemewut loolu
ndaxte droit international ni ko Iran di sàmme jàpp ne noonu la ko États-Unis di sàmme wuñ ko noonu ñu teg koy sanction ba ci hélico yi nga xam ne Amérique ñoo ko jaayoon Iran ñu ci daan dox seeni yitte hélico yi sax bu demee ba màgget amatul droit pour dem ci fi nga xam ne ñooy liggéey hélico yi ñu jaay ko PS bi nga xam ne moo yàqu mu mën koo defar amul droit boobu ba tax seenu président daanu ci hélico boobu ci lañu gis na ñoom kon jot na nag ñoom ñu jéem a defar ay avion te ñoom defar nañu seen premier avion ci 2025 ba ñu jël ñu ne déeta waaye léegi defar nañ ay avion sas yu sophistiqué xam nga nu leen tuddee Jaysun lañ leen tuddee 313 F313 Jaysun loolu rek day wane ne ñii yàlla baax na du question nag damaa naw Iran wala nangam mais dañoo yaafu si te ñenn ñi fi ñu jàppee Iran wane na boppam tey jii nii muy France muy Angleterre mboolem réew yi ci àdduna yépp lii Iran wane ñu teg ci suñu bët jamono bii ñu toll amul benn réew bu ko wane ñu teg ci suñu bët amul benn réew bu ko wane ñun ñu teg ci suñu bët kon nag sëñ bi nit doo da ngay folli noppi te fal bët Iran dañoo wan ñun ñëpp ñu mën cee teg suñu loxo xool leen Iran ak Israël ni mu soree ñëpp tëjal la sa espace aérien tijjil ko sam noonu yow nga toog ci sa biir réew di duma am réew dóor ko ba mu ne waali mbokk yi caaxaan baaxut. alhamdulillahi rabbil alamin baxdoos billahi mina sheytaani rajim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh jamaaru axbaarul alam ñu ngi leen di nuyu képp kenn si yéen ci turam ak jëmmam ñu ngi leen di ziar bu baax di leen màggal di leen jox seen i wàccuwaay di fay nuyoo mboolem ñi fi jaar te nuyoo ñëpp di leen ñaanal jàmm di sàkk ngeen ñaanal ñu ko di ñaan suñu borom defal ñu ko waaye di sant ak gërëm mboolem ñi fiy jàllale information yi di ñaan yàlla fayante ak yéen man moom xam naa gëj naa ci kër gi waaye maa ngi ciy tubb wérti ci jégalu Sëriñ Mbàkke suñu sëriñ suñu soppee ñu ngi lay nuyu di la ziara ñu ngi lay màggal di la jox sa wàccuwaay di rafetlu xam-xam bi di wax ne am na solo trop macha allah wax dëgg yàlla jariñu ñan ci di wakal bi ñu ko si nii fi lañ tollagul mais incha allahu taala dañ koy eggalee waaw xam naa nag Amérique moom su fekkee nekkut ki ëpp doole ci àdduna bi itam sañ-sañ bi muy doxee ci àdduna bi moom maintenant moom moo ko ciy doxee waaw su fekkee nekkut ki ëpp doole ci àdduna bi itam sañ-sañ bi muy doxee ci àdduna maintenant moom moo ko ciy doxee moom wala boog saloo man li may am ci ay information maintenant moom moo ko ciy doxee kon nag réew yi nga xam ne ay boroomi doole lañ waroon nañoo mën a teg sañ-sañ bu toll ni bi mu teg ndax loolu dakk waaye wax dëgg yàlla nii àdduna bi doxee nii bu ñu taxawee ne Amérique moo ci ëpp doole moom man de du ma ko weddi man moom du ma ko weddi moom waaw parce que nag sañ-sañ bi muy doxee moom borom doole dong nga ni sañ a doxee ndax bu amutoon doole xalaatu koo doxee ndax ñi amul doole xalaatuñ koo doxee wax dëgg fa yàlla kantaan ak ki Amérique ak Iran man moom sama xel dal na ci côté Iran sama xel dal na ci bu baax a baax ndax wax dëgg yàlla man damay déglu ay borom xam-xam yu fasanti ko ci côté yëpp en plus dama ciy laaj ñenn ci ñi nga xam ne jàpp naa ne sax nekkuñ ay pro Iran à 100% su ma paree ma laaj pro Iran yi parce que ci wax yi ñuy wax ixtilaaf yi ciy am man ci lay xamee fan laa war a taxawee léegi nag su ma nee sama xel dal na ci Iran moom sama xel da cee dal xam naa ne nag man li ma bëgg Iran defal ma ni Israël wala li ma bëgg Iran defal ma ni ngànnaay Amérique moom mën naa ko ñàkk am waaye am naa njort bu rafet ne Iran am na capacité def ko ni ma bëgg man wala nu ko raw loolu moom am naa ci njort parce que tey maa ngi déglu benn borom xam-xam bu mag boo xam ne wallahi pro Iran la waaye ci maanute laa ko xam ci ak maanute laa ko xam surtout nag buy joxe information mu wax ma ne ma Amérique ak lim déployé yóbbu ko ci Moyen-Orient bi yëpp ci ay bateau ak ay sous-marin nag yëpp Iran mën na ko suuxal ci 24 heures wax na ma loolu mu ne ma moom information yi mu am te moom nekkul ne day jot information rek daal di wax ci nu mu ko neexee déedéet mu ne bi mu defee ay gëstoom ba fi ay gëstoom yëpp toll mooy Amérique lim déployé yóbbu ko ci Moyen-Orient bi yëpp Iran mën na ko suuxal ci 24 heures mu ne ma Iran bu ko Amérique songee buñ doon xeex at
Amérique du am li bëgg ci kaw Iran loolu moom wax na ma ko maanaam man tey bi ma ko dégloo mu wax ci Iran ak taxawaayam ci wàllum ngànnaay ak position yi mu jël ak yooyu man sama xol dafa sedd te sama xel dafa dal itam ci côté boobu lenn nag wax na ma ko ne moo ko xaw a jaaxal lenn wax na ma ko ne moo ko xaw a jaaxal te moom nee na foofu lay tiitale Iran mooy orkat yi nga xam ne dañoo nekk ci biir Iran te Amérique ak Israël mën a def ñoom xaalis bu weex tar mën a teg seen ay pexe ba orkat yooyu defal leen lenn ci liñ bëgg moom nee na foofu rek lay tiite ci Iran waaye nee na bu doon jàmbaarloo guerre rek moom tiitu ci Iran léegi nag problème bi mooy boobu maanaam problème bi nga xam ne ñun ñu ngi koy tiit ci mbir mi nga xam ne Israël ak Amérique bëgg nañ ko contre Iran mooy orkat yi nga xam ne dañoo nekk biir Iran nga xam ne mën nañ faa yàq mën nañ faa def misi bu mbaa kumba léegi nag bu ko defee Israël xam naa ne moom mooy songu ci man information yi ma moom Israël moo paree songu de waaw mooy def ay mbiram pour songu waaye américains yi dañuy déployer li nga xamante ne bii mooy seen i ngànnaay yooyu bu ko defee Israël moom ngir du bëgg ñu duma ko duma yu gaaw te metti moom day wane ne songut Amérique moo bëgg a songu waaye waa ji wax na ma ne ma songu mi programme beeg yëpp Israël la waaye nag ak lu mën a xew mooy man moom li may ñaan yàlla di ko ñaanal waa Iran mooy bis bu mu songu amee moom Israël moom na raf ci kaw àdduna Israël moom na raf ci kaw àdduna ñun moom ak lu mën a xew bu Israël rafee ci kaw àdduna ba existé rek alhamdulillahi rabbil alamin lay wax waaw. rahmatullah waa kii di Diop Diop teraanga yow dama lay alamaan de yow Diop yow da ngaa raar complètement yow gisatuma la fenn déggatuma la fenn ndek yaa ngi ci suufu teeneel yi ñoo lay jaajëfal bu baax te rafetlu kàddu yi am na solo waa dëgg la lii am na ci solo ndax fii nga ñëwee nii sax dafa am solo waa Diop xam nga nag lii mata bàyyi xel laa bëgg a wax mooy Amérique dafa yoru yatam ne moom mooy gendarme monde bi te loolu la gëmloo nit ñi gëmloo woon ko ñëpp ba européens yi boo masaan a wax ne mondialisation dañ naan la mondialisation amul américanisme moo am nga xam ne européens yi mbooleem Occident yi dañoo nos seen buum jox ki nga xam ne mooy Amérique mu téewoon mais dafa am réew yi taxawoon ne loolu du fi amee te réew yooyu bañ ne du fi amee ba tey ñoom fa ñu taxaw fa lañ taxaw ca nañ doon doxee ca la ñu doxee ñoom Occident yi ñu ñëw bëgg a boole africain yëpp nos leen ci benn buum te jamono bii gis nañ ne africain yi niveau type bii jóg ñoom dañ ne loolu adada doy na dafay dakk te fan yii rek am na waxtaan woo xam ne maa ngi ko doon wax ci diggante football Afrique ni muy doxee ak ni ci européens yi tàmbali di impliqué wu ak di ko bàyyi xel ndax xam nañ ne football Afrique moo nar a daanee football Europe te loolu it ay mbir la yoo xam ne mi ngi ci kanam am na waxtaan wu ma ci defoon waxtaan woowu ba tey sax jàllalee gu ma ko waaye su ma ko jàllalee xam naa ne ñu bëri danañ ma teg ab buxaaba waaye déedéet du ma buxaaba de waaw mooy profité di ci waxaale loolu du ma buxaaba waxtaan boobu ba léegi maa ngi koy bëgg a jàlle mais dama doon insister mais danaa ko jàllale moom incha allah xam naa ne la cay njëriñ nit ñi jëriñoo ko leneen la ca indi leneen ñu bàyyi noonu ngir yegg si waat rek ci li nga doon wax noonu Amérique nos googu nga xam ne européens yi dañ koo nos seenu buum jox ko doonub jaamam européens yi dem nañ ba xam ne lii na jëmul kër looloo tax Union européenne juddu Union européenne bi mu demee ba ca kanam ñu gis ne Amérique mi ngi leen di naj ci dollar bi mbirum indi euro daa di def euro gën koo fooral ngir di ko concurrencer ak dollar bi fii mu ne euro bi moo gën a foor dollar te dollar bi day yéeg ak a wàcc te euro bi moom fa mu ne woon ba tey foofa la nekk ñu convaincre Grande-Bretagne ba dugal ko ci biir Grande-Bretagne ku ne xam na ne ñoo yilifoon Amérique jox ko indépendance am mais dafa daanaka moom it dafa dem bootu jiwaat ci Amérique nga xam ne daanaka dama naan Grande-Bretagne mi ngi ci biir OTAN nekk ci biir Europe mais moom xawuta def européens yi ay nawle ci côté booy xool ci seeni doxin ñu convaincre ko ba mu jugee ci xaalisam bi mu yoroon ñëw bokk ci ñi nga xam ne mooy lii am muy euro bi mu dem ba mujj gi mu ne sama xaalis moo gën a fort euro te li taxoon mu def xaalisam mu gën a fort euro gën lépp mooy pour ba tey moom Amérique moom lañ jàpp ne mooy première puissance mondiale te moom day wane ne man maa ko yilif man maa ko jox indépendance kon yéen ñëpp ci sama ron ngeen nekk. ñu dox ci loolu ba mujj gi ñu nar faa indi ay coow te jamono boobu mooy seen roi boobu noonu faatu mooy bu jigéen boobu faatu woon jamono boobu moom it mu ne léegi dañuy génnaat ci euro bi dellusiwaat ci seen xaalisu bopp ban ko defee it
européens yi ñoom gën a continuer def seen yemuñu ci de ñu mujjee def benn contrecarré ñoom na léegi dañuy def sàngeen mboolem ku bokk ci Europe bi rek léegi ci sàngeen bi nga bokk boo yoree benn passeport sañ nga dem ci mboolem réew yeneen ni ci des yëpp ñu nekk ci loolu léegi nag européens yi dem nañ ba mujj gi ñoom it ñu tàmbali di bàyyandiku di lasee Amérique ñëw xupp leen napp leen gëmloo leen ne leen Russie mooy seen menace ñoom it ñu gis na kon bu nu bàyyee Amérique mooy Russie da leen ni mañ xaban jeex te moo ne Russie moom day du seenub noonu loolu it noonu lañ ko defee ci Moyen-Orient bi ñoom américains yi réussite ko gëmloo woon leen ne leen Iran seenum noonu la te boo amee doole ci seen kaw la jëm ba tax ñooñu ñëpp joxoon ay fay gun daan fay ay galak ngir fay ko Amérique ngir mu yore leen seen kaaraange te guerre du Sud bi feeñal na lu bari ba ñu bari fii mu ne nii ñu ngi tàmbali di génn ci kii loolu tax na Amérique ñu gis ne ngànnaay moo taxoon moom mu mel ne ku ëpp doole ndaxte noonu mooy président moom mooy gendarme monde bi moom loolu la taxaw moo tax lu xew cim réew rek faaw mu wax ca même la ñuy wax buñ ko gëmutit danañ def seen sale boulot ngir wax ca danañ def seeni sale boulot ngir wax ca loola nangam loola nag dem nañ ba xam ne léegi amatut bataille psychologique bi ñu daan doxee ak comme guerre médiatique bi ñu daan def lépp dem nañ ba xam ne léegi gars yi naan nañ loolu xam naa appel bii di ñëw moo nar a dagg sama vocal bi li ma bëgg a wax. déglu vocal boobu li ma ci bëggoon wax lépp sax boobu mujj ma ko wax xam nga lu mel noonu bu xewee du questionné yeneen réew yi dañoo amul doole wala ah kay am nañ doole xam nga dafa am réew yi loo xam ne ñoom ñëpp dañ koy sóoraale di ko ba xel muy ay convention yoo xam ne dañ koo signé. convention yoo xam ne dañ koo signé mu doon lu diju doon lu am Russie mi ngi bàyyi xel convention yi mu signé ci Nations Unies yëpp mi ngi koy bàyyi xel ba ci guerre bi muy guerre ak Ukraine nii xam ne maanaam kii la ko tuddee opération te noonu mu wax mooy dëgg opération la teewut it bëri na loo xam ne mi ngi ko ciy sóoraale bu dee Chine bëri na lu muy sóoraale ci yenn nat yi xew Amérique nag moom mboolem convention yi nga xam ne maanaam àdduna bi dañ ko signé woon ni ci ëpp moom da koy xëtt nu mu ko neexee di ko def noonu mais teewul nag léegi nag li solo si mooy léegi ñi ko war a teg daan yooyu noonu bi mu tàmbalee xëtt sart yi muy def nii bi mu ko tàmbalee lim ci njëkk a teg mooy léegi sax moom kuréel googu noonu tënkatu ko xam nga moom loolu la kuréel gi tënkoon gaa yi tënkatu ko ñu ne ko lu tax mu ne man mboolem convention yi bëri génn naat ci yaa ngi gis jamono bii fii mu ne ñu bëri ba ci ay kii maanaam yu bëri ay kuréel yu bëri yoo xam ne bokkoon na ci mu tàmbali waa ji di deñ rek di wax ne génn naa ci kuréel sangam génn naa ci kuréel sangam te kuréel goo dégg mu ne la génn naa ci boo toogee ay fan yu déew nga dégg Israël ne génn na ci kon loolu da ngay gis ne moom am na observation yoo xam ne daanu ko def ci Nations Unies lan moo tax Guterres bi mu génnee Trump lan la ay pa sawirullah rasim ay pa dong fa toogandoo di def lu leen neex waaye loolu moom kii reconnaître ko te ñàkk reconnaître gi mu ñàkk reconnaître te ba tey ñoom Chine Russie ñoom dañoo reconnaître kuréel gii fi nekk muy Nations Unies moom nee na reconnaître leen ba lii nga gis te yaa ngi gis fan yi nii mu am kuréel goo xam ne mi ngi ko tàmbalaat di ko sos ngir bëgg koo taxawee kuréel googu lu mu ci jublu mooy contrecarrer ko kii Nations Unies loolu rek la ci jublu léegi nag ki nga xam ne nee na la génn naa ci lii la ma ci tënkoon tënkatuma léegi maa tey laay doxe moo waral ngay gis nii mu tàmbali di forcer di def yii muy def nii tegu ko fenn moo tax mu attaqué Venezuela def yii mu def yëpp ndax la nee na moom kuréel googu noonu tënkatu ko te moo ne ba tey téewut ma nga fa amub siège bi kon nga xam ne moom daa am loo xam ne da koo bëgg régler am fu mu ko bëgg a jaare te xam na ne li tënk àdduna bi bu amee mboolem àdduna bi ñëpp dana ne ci jàmm waaye léegi nag moom loolu arrangé wu ko ndax gis na ne économie mi ngi daanu mu bëgg a forcer jaay doole lii muy def lépp ak jaay doole dong la ci jublu ci te réew yi mu ëpp doole la koy jéem a teg fii mu ne nag def na ko ci yenn réew yi mu réussir ko waaye ba tey am na ci réew yoo xam ne mënu ko fa réussir bu dee biir Russie yi pour li nit ñi war a bàyyi xel mooy am doole maanaam jàpp ne dangaa néew doole dugg ci sa biirum réew ger ay nit am fa lañ bëgg loolu taxut yow réew mi nga taxut yow nga ñàkk doole teewul nga am doole xanaa kay ay traître ñoo nekk ci si biir wor ndax bu dee loolu noonu def nañ ko Russie dugg ci biiram Prigozhin mi jiite woon Wagner yi ñu fay ko ngir mu def coup d'état ba coup d'état ba avorté dañoo dem tuuti ñu rey ko ne daa def accident ci kii
ñu ne déeta waaye waa ji seeyal Wagner li ci ëpp mu seeyal leen ci biir ci biir armée Russie kenn du waxatul lépp fare bor loolu tànte nañ ko Russie tànte nañ ko fee laa bëgg a wax Chine jàllut tànte nañ ko biir Irak yi yàlla esagal loola jàllut léegi nag loolu it moom lañ tànte Venezuela ñoom nag xaalis lañ gëm mu jàll fa mais doonu ne Amérique lu mu bëgg def ci àdduna bi daf koy def dafa ëpp doole ñëpp déedéet demewul noonu de loolu ngay tiit moom la ñëpp tiit képp ku dugg ci ab guerre loolu ngay tiit te loolu foo ko gisee rek day wane ne réew mi am na puissance Venezuela réew mu am puissance la foo déggee ñu jékki-jékki gis nga am réew bu ko ëppee doole xam nga ñoom dañoo jàppoon xuusi yoon yi ñoo leen ëpp doole moo tax dañoo dem ak ñoom ci guerre carrément bombardé def li ñu war a def indi seen bateau yi guerre jëlewuñ fa ndam xam ne liñ bëgg mënuñu ko am ñun négocier génn ca biir négociation yooyu ca lañ fexe nag ba am ci ñoo xam ne jot nañ leen ca biir négociation yooyu noonu fay leen ger leen ban wor kooko jox lañ ay renseignement bàyyi ba réunion am ñu joxe ay renseignement ci lañ rayee woon xuusi yoon yi seen premier ministre booba ak ñenn ci seen waa gouvernement ba xam nga ci lañ rayee woon kenn sax ci kilifa yi yore arme xuusi yoon yi loolu lan moo ko waral muy xeex nañ ak ñoom jàppoon ne danañ leen gañe ñu gis ne mënuñu leen a gañe ñu ger ba ñin ci jot a rey ku si ñëw dañoo ger doog leen a mën a rey te loolu it moom la ñëpp yi tiit te loolu nag loolu sax wax naa ko ci sama biir wax ji ger moom ay warkat ne ci sa biir ngir doon ay nifaax nekk ci biir ngir bëgg a def seenu naafiq ngir fexeel la loolu moom yonent bi dong mu la ci yàlla suñu borom musaloon waaye ñi nga xam ne sax dañoo toppoon ci yonent bi sax yàlla musalu leen noonu ci loolu kon loolu moom réew mu ne loolu mën na laa arrivé réew mu nekk loolu mën na laa arrivé dem nañ ci doole jàpp ne kon Iran mi kun war a attaqué la ci doole ban demee ci doole seen caay fukk ñu xam ne lii doxut ñu dem ci déstabiliser réew ma pour lañu tànte woon ca Syrie jàpp ne tànte ko ci Égypte tànte ko ci Libye jàppoon nañ ne bu ak fële nu mu ko mën a waxe Venezuela sax def nañ ko fa ay yoon jàllut ñu ger chaque jour loolu lépp ñoom danañ tànte ci doole bu jàllut ñu tànte la ci jéem a xool ñenn ci seenu nit ñu nekk foofu ñu fexe ñu def ay manifestants ngir daaneel régime bi suñ ko defee jàllu nag ñu ger xam nga Venezuela avant seen élection yi doon am Maduro ci yoon avant muy am xam nga defoon nañ fa ab manifestant bu métti manifestant yu métti amoon na fa teewul Maduro gagné ba am ci koo xam ne sax dafa xam nga am na kon ci faatoon ci élection yooyu noonu am na koo xam ne ci siège am lañ ko fekk faat ko bi élection yi jàllee gis nañ ne loolu jàllut ñu ger te gis nga biñ geree ba noppi it jàpp ne lañ bëgg danañ ko am ba tey jii lañ bëgg biir Venezuela amaguñ ko ba tey jii lañ bëgg biir Venezuela amaguñ ko ndax lañ bëgg ci wàllu pétrole bi ba tey amaguñ ko waaw ba tey jii amaguñ ko loolu nag tànte nañ ko ci Iran demoon nañoo moom ci doole seen ci ay fokk ñu déstabiliser bëgg a déstabiliser réew mi indi fay manifestant te tànte nañ ko tàntetu ko taxul mu jàll léegi nag beneen stratégie lañ bëgg a teg te loolu moom dara taxul nit di ko def ngir jéem a ger xool ñenn nag ci ñi nga xam ne ñooy kilifa yi ñu xool nu leen gere comme ni ñuy tuumaale kilifa seen gii nii ci wàllu ger fii mu ne ci loolu la ñuy jéem a tànte xool nuñ jéem a fexe nu ñu gere ñenn ñi mais moo taxit ñi nga xam ne ñoom Moxsit Ahla bi moom it mi ngi doon xool ñi nga xam ne am na bu maa ngi koy wax sax ci sama biir waxtaan nii ci waxtaan woo noonu am na ñoo xam ne wàcc na leen am ñu mu yéegalaat am ñeneen ñu mu fal bañ demee ba ger gis na fi ñu jaar fépp mënut a baax mënuñoo ger kenn ci la ñu doog a génn seen kii bi wane juróom-ñett nit na juróom-ñett ñi nii dara def seen i pexe ngir faat leen jéem nañ leen a ger dañ cee mënu dara léegi gis na ne juróom-ñett ñi moom bopp yi teppeeku lañ yor te niñ nose mbir yi pour gars yi war leen yombut léegi nag ñu ne ñoom dañuy def seen i pexe ngir jéem leen a faat loolu ñu ngi koy fexe mais dañ ko réussir agut te yàlla buñ ko réussir nag mais bu dee ci jàkkaarloo armement rek moom wax dëgg yàlla man awma lu ma ciy tiit wax dëgg yàlla awma lu ma ciy tiit ndax Iran moom li mu wane dañ cee teg suñu bët ñun ñëpp wax dëgg yàlla bu dee ci wàllu drone wane na ko ñu gis bu dee ci ay missile wane na ko bu dee ci ay sas tamit gis nga wane na boppam waaw wane na boppam te ay jamono ku ko topp ay ñaari at ci ginnaaw maa ngi doon fi wax ne Iran mii déedéet at ak genn wàll ci ginnaaw bi may wax naan comme jamono bi mu doon wax ne Russie war na ko jox avion yi te ma doon wax naan Russie est-ce que lu muy ragal est-ce que du ragal ne pour mu jox ko Iran mu defaraat ko est-ce que du loolu te fii mu ne gis nga fii mu ne diir bu gàtt nii rek
Iran ñëw defaraat ay sas yoo xam ne F313 la ko tuddee Jaysun sëñ bi nan dalal xel yi rek te doole ñaan li may wax daal mooy nag buñ naagu buñ teey fu mu toll di ñaan su borom defal jullit ñi ndam am na solo loolu wax dëgg yàlla macha allah yow da ngaa war di ñëw